di sant yàlla bu baax di ñëw rek ci loo xam te ni xëy na du actualité sax mën naa ko wax ndaxte ki ko wax jërul muy yëngal kenn wala kenn di bàyyi xel ay mbiram ba muy nekk actualité waaye dafa tolloog ni comme dañoo nekk ci àddina boo xam te ni information day law di dem te ñu bare bari léegi mbuum may mi fëkk na leen ba duñ xam fi ñuy taxaw ci mbir bu amee moo tax ma bëggoon a leeral ay kàddu yu gàtt rek ci jëmm ji ñuy wax Omar Diagne Cheikh Omar Diagne nga xam te ni làmmeñam la daas waxtu wu nekk rek lu ñaaw lu mu xam muy yàq ko tarixa yi rawatina tarixatu Cheikhina Cheikh Ahmadul Khadim gis ngeen ko révélation yu mujjee wax ci blanchiment d'argent bi ñu leen tuumaal dégg nga li mu fi waxoon Sëñ Tuubaa dégg nga tamit li mu fi waxoon tamit ci ni murid yi dañuy saaga wala dañuy xastaate wala yu mel noonu moom nag personnage am dafa amul solo ndaxte doomu aadama sax du ñàkk solo waaye moom jikkoom yi mu yor moo amul solo ndax keroog bi nga xamante ne nii ma nga teewal fajiri ba wax waxam ja ba murid yëpp riir wutali ko bëgg koo sànq man maa dem def intervention yéeg ci kaw Oustaz Assane Diouf waxtaan ci ak moom ak ñoom Moustapha Diop ñu yéeg ci kaw ma waxtaan ak moom ni ko li ngay def nii amul njariñ ndax aw nit wax ci xam-xam ak lu jub te bañ a yee fitna moo ëpp solo foo toll di yee fitna waaye lay xamal ne li muy wax nekkul ci moom keroog bi ñuy wax ak moom mi ngi lox tiit bay lox moo tax bu ñu ko dëppee écran yi ak caméra yi rek ci lay nekk di coow waaye xam na dëgg-dëgg lan mooy poids bu mouridisme waxuma nag pour ménager ko wala dara waaye dama ko bëgg a indiwaat ci recadré ko ci xam-xam Omar bu fekkee da ngay daawa di woote ci l'islam appel islamique yonente bi alayhi salaam ay juif la dëkkaloon ñetti façon juif yu bokkut la dëkkaloon Madina banu Nadir banu Qaynuqa ak banu Qurayza waaye musta yëkkati loxoom lor leen te ñoom ay juif lañu woon dëkkoon nag chrétien musu leen a lor moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam comme nee nga mooy sa référence ñun mooy suñu référence ñun ñëpp tamit suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon tamit mus ñoo taxaw di loraate ci seen biir waaye sa làmmiñ wi nga jël fas yéene di attaqué yoonu murid ak di attaqué nit ñi nga xam te ne ñooy diine yi xamal ni maanaam la Ibnu Asakir waxoon wax ni alam axi waffaqani llahu wa iyyaka anna luxuuma al ulamai masmuuma ba wax ja jeex mu ni yow sama mbokk maa ngi lay xamal ni yàlla na la yàlla defal tawfiix defal ma ko xamal ni yàpp wàlli yi ak boroom xam-xam yi dañ ko tookee kuy tàbb ci seen der sunna suñu borom ci sa kaw xamees na ko te mooy bala ngaa faatu da nga torox kon nag maa ngi lay wax ni bu fekkee appel islam bi ngay wax da ngay woote ci diine ak l'islam nga bàyyi xel ni diine ak l'islam li ci jiitu mooy jikko muy éthique ak moral nga am jikko ju rafet bàyyi xastaate bi ak wax ju ñaaw ji ngay wax amul solo bu fekkee ci xam-xam ngay wax borom xam-xam yaa ngi fi man maa ngi fi ak ñeneen ñu ëpp xam-xam foofu ñëwal ci plateau yi ñu toog waxtaane ko la ca lënt ci yow nga dellu ci ginnaaw nga xam ne da ngaa réer waaye amoo xam-xam jumla mu fii sax xamoo ko mënoo ko wax amoo jikko ndax foo waxee xastaate mbaa nga saaga kon la war mooy toog téy sa bopp téy sa làmmiñ waaye nag li ma ci gën a métti ci mbir mi mooy yenn xeetu murid yi nga xam te ne nii ba tey ñu ngi ànd ak yow ci bokk ay groupe ak yow bokk ay kuréel ak yow te ñoom ñu xam ne yow foo toog yaa ngi xas Serigne Touba yaa ngi xas El Hadj Malick yaa ngi xas wàlli yu yàlla yi yaa ngi xas Cheikh Mouhamadul Mountakha yaa ngi xas kilifa yu baax yi di wax sa wax ju ñaaw ndax li nga mujjee wax barki démb daan ni ab taalibe yi nekk extérieur diggante tamxarit ba gàmmo kooku ak màggal kon kay yow murid yi ngay waxal rek ak tiyaan yi kan nga gis ci murid yi mu def blanchissement d'argent ñëw jox ko suñu sëñ bi wax ci kenn nga ni dañuy jëm génne 1 milliard ñëw blanchir ko dox sëñ bi ni ko 1 milliard bi kat lewut waaye dama bëgg nga def ko sa tur mu nekk addiye waxal ki ñu ci gis mu def loolu man addiye 1 milliard sax dama ko gisu fi ne ni li ma gis taalibe yi di ko joxe muy ñi nekk New York ñi nekk Europe ñi nekk barab sangam ak barab sangam yépp boo ko xoolee ma sa 1 milliard tey xanaa yow pays européens yi sax nga njëkk a tuumaal parce que blanchiment d'argent xanaa yaakaar naa tubaab yi wees nañ foo xam te ne da ngay génne alal di ko indi naan addiye fekk da nga ko blanchir kon wax ju ñaaw rek ngay wax ak di yàq amaa nag murid yi dañuy saagawaate ca force lañ gëm dañuy xastaat dañuy nangam yow kon lan ngay def yow xastaate ngay def Omar demal jàngi boo jàngee nga yar sa bopp
jàng diine yar sa bopp xam ni ñuy jëflantee waaye sa làmmiñ wu ñaaw wii nga téye fas yéene di wax rek di ànd ak ay kuréel ak wax di coow di wax te li ngay wax lépp xamoo ci dara naan ay lu ne nga dugg ca man nag xam fa nga jëm moo tax ma lay teel a alerté ndax fa nga jëm baaxut mystiquement baaxut batinement baaxut saahir ci saahir tamit parce que lu ëpp tuuru nag te yoonu murit kat xajuñ ci yow kon nag booy boo nga téye sa làmmiñ wi la nga bëgg nag mooy xëy na nit ñëw gaañ la nga génn dem ci pays européens yi wala yu mel ne nekk activiste comme ni ngay def nii loolu nga bëgg waaye duñ la ko may liñ bëgg nag mooy nga téye sa bopp bu fekkee daa am tariixa boo bokk yamal ca tariixa boobu téye sa bopp te bàyyi ñu sequñ ko ak yow gisoo benn murit bu ñëw mabda yéen ci njëlbeen ñëw di la attaque mbaa ma lay wax man mii di wax ak yow keroog bañ la bëggee toroxal ca wal fajiri man maa taxaw def intervention waaye intervention yi ma doon def tey ña ko fekke woon ñëpp nee nañ ma ki nga doon defal intervention mi ngi nii tey gis nga dégg nga li mu wax dégg nga li muy wax yow lan la muridisme def lan la taalibe yi def lan la Sëñ Tuubaa def li nga jàppal Sëñ Tuubaa lan la yàbbi ko ñu xam ko sa wax ju ñaaw ji téye ko wax ju ñaaw moom ñëpp ko am beneen bi mooy yéen murid yi nga xam te ne nii yéen a ngi ànd ak moom di bokk ak moom ay kuréel dama jàpp ni ñaari mbir rek mën a am da ngeen a xamut xëy na kon ngeen war a dem xamlu ji ba xam ki ngeen di àndal mooy kan ak li muy wax Sëñ Tuubaa mooy lan wala boo xam ngeen waaye xëy na da ngeen a xamut kan mooy Sëñ Tuubaa kon su ngeen xamoon kan mooy Sëñ Tuubaa ak lim def ci yoonu yàlla ak lim liggéey ci lislaam ak ni ko daan bëgg a suufeel na leen yàlla toroxale ak nañ narmeeloo yaakaar naa bu ngeen xamoon loola da ngeen dem xam ni lépp lu baax Sëñ Tuubaa am na ko ànd ak koo xamante ni nii day xas Sëñ Tuubaa mbaa muy xas doomi Sëñ Tuubaa yi mbaa muy xas yoonu murit nga ngeen fas yéene ànd ba pare wax ni yéen ay taalibe ngeen ay murit ngeen loolu am yaakaar naa ku koy wax dégg naa tey rek koo xamante ni kuñ xam la ci seen ndaje ma muy wax di ko tudd di ko tagg naan Cheikh Omar Diagne ñëw na di ko tagg di wax te kooku nee na am murit la loolu mooy lan kuy saaga Sëñ Tuubaa nga koy yëkkati nga koy kaweel di ko jël di ko teg ci kaw loolu yaakaar naa amul lu ko gën a ñaaw te waxam ju mujj ji boo ko seetloo wahabis yi ko daraloon yépp mooy ñi dalal activiste ak saagakat yi ñoo ko dalaloon ci waxam ju mujj ji muy wax ju bon jooju wax ju ñaaw ju nekk mu wax ko naan yoonu mu dañuy def blanchiment d'argent bu fekkee nga gis addiya yi te xamoo mooy lan xamal ne addiya yooyu liggéeyal Sëñ Tuubaa la addiya yooyu sëñ bañ koy jox Sëñ Muntaxaa soxlaam yaakaar naa matut sax soxlawul dara waxal na ko boom nee na soxlawuma dara kon addiya yi lañ cay def gis nga ko sa bopp université yaa ngi fi daara yaa ngi fi kër Sëñ Tuubaa yaa ngi fi dimbali néew ji doole yaa ngi fi zakat house baa ngi fi ay barab yu bari yoo xam te ni fa lañ fay financé maanaam li ñuy joxe matul sax ceeru lañ fay financé te loolu Sëñ Muntaxaa moo ko yor ci dépense boppam yoonu murid ñoo ko yor seen dépense bopp nga taxaw di wax te xamoo li ngay wax yàlla na yàlla gindi yàlla na yàlla ci aw yoon yàlla na yàlla defal tawfiix ba nga bàyyi Sëñ Tuubaa ndax sa mujj rafet. duñ menacé nit waaye comme wane nañ ko ci xam-xam ndax ñun xam-xam moo ñu itteel bu ci ñëwee xayrun bu fekkee xam-xam ko itteel moom na ñëw man invité naa koy débat mu wax faay yi mu gis yoonu murid nga xam jàpp na ni moom dafa wuuteeg lislaam ñu débat ci maag moom moo ko amul dara murid yu wuuteeg lislaam murid gi Sëñ Tuubaa indi amul dara lu wuuteeg lislaam waaye nag ay saaga ak xastaate moom du ma ci débat ak nit du ma ci wax ak nit bu continuer lii nag taalibe yaa ngi fi taalibe yi nga xam te ñoom am nañ bopp xam nañ koy Sëñ Tuubaa ñu ngi fi bañ dajeeg moom lañ ko waroon def wal fajiri ma taxaw ci ni ko buñ ko def bu boobaa moom moo xamal boppam dara ko gisal boppam